أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سيرن توبا بي تود الجوهر النفيس دا فك الأخضري bi nga xamé ni Abdurrahman al Akhdari moko talifon mu nekkon wessar mom nak mu soppi ko way al Akhdari bobu nak téré bu rañu ko la bo xamni melni ne mag ñi daanañ ci tambalem jang ba daanañ ko gaaw jang boko sétlo nenañ buntu bi rek laata muy ag ci tudd mbirum laab la mu tàmbalee ci buntu bi rek andi na ci fukk ak yett yoo xam ne mu kàllaf da ko war a xam te jëfe ko waru gar la mu war a sàmmoonteel tudd na fa it ñaar fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne lu ca nekk lu araam la lu mu kàllaf war a moytu kem kàttanam buñu sétlo it al Akhdari buntu ba mujj andi dañ koy tuddé al babu attani namu yaato ci walu joom ci julle xéti demé nonu danak amul benn téré bu ni mel ba ci téré yu mag yam ak sax mel ni mukhtasar khalil niko al Akhdari andé nim andé buntu bobu mukhtasar khalil andé wu ko nonu al Akhdari mo ci gëna yaatu gën ca fess gën ca rañiku bu baaxa baax señ bi non la koy topé andé ko niko al Akhdari andé té len lu ci nek mu léral ko ba mu lér lool yok ca yok bu mu gëna yaatu ndax non la aada wo def ci mbolim talif yi mel non nga xamné day fekk kenn wessaron mom mu soppi ko way day yaatal leral ba nga xamé né rek la muy andi dana ëpp lool la téereb cosaan ba andi woon téere bi fii la tàmbalee mubarakul ibtida'i lii lu ñu barkeelu tàmbali la maymunul intihai tey lu ñu barkeelu mat bismillahi ci tuddu turu yalla lay tambalé samay wax arrahmani yalla ki aji xewal yu dijja arrahimi yalla ki aji xewal yu sewya wa salla yalna doli tedd nga allah yalla ala sayyidina sunu sang muhammadin muhammad nabihi kadib yonantem wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay sahabam wa sallama temu dollen wolu tasliman dolli wolu man nga ne batay wa sallama te mu musal len tasliman ak musal dafa tambalé mubarakul ibtida maymunul intiha melne day ñaan yalla def téré bi tambali bi lepp di barké ba ca mat ga lepp di barké dal di bind bismillahir rahmanir rahim limi tekki moy ma ngi tambalé turu yalla mi nga xamné moy borom yermande ci yaatu ji daj ñepp bu dé fi ci aduna bañu wédé kay moy sax mu leen di yërëm ak xéewal di borom yermande ji jago ci ñu gëmon rek bu dé fofé ci alakhirah tek ci julli ci yonante bi ñaan yalla dolli ko teranga dolli ko mucc ak jamm dolli ko it mbokum yu gëmon ak sahabaam ya allahumma yow buur bi aslih yàlla nga yéwénal ummata muhammadin xeetu muhammad salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wa sallama te mu dolli ko wóolu allahumma yow buur bi farrij yàlla nga wuññi njàqare mo yàlla nga teggi tiis han ummati muhammadin walis xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam
allahumma yow buur bi irham yal na nga yërëm ummata muhammadin xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaw naka dananu sàkku sa ndimbal yaa mu aynu yow kii aji dimbalee wa bika te ci yow rek nastainu la ñuy sàkku ndimbal laa xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi ndare muy nekk ci yàlla al aliyi yàlla mi aji kawe al azimi yàlla ki aji màgg xasbuna doy nanu allahu yàlla wa ni'mate baax na wala wa ni'mate amul moroom al wakiilu yàlla minu wakiirlu maanaam yàlla mi wékk sunuy mbir dafa njëkk ñaan ne sunu boroom xeetu yonante bi ñoom ñëpp yàlla na nga yéwénal seeni mbir ba tey mboolem xeetu yonante bi yàlla na nga tegg seen tiis mboolem xeetu yonante bi yàlla na nga leen dolli yërmande wax jooju nag du wax ju cosaanoo ci moom da koo bind foofu rek muy ak ñaan bu teg ci sunu boroom noo ngi sàkku sa ndimbal ndax xam nañ ne yow rek yaa amee ndimbal yaa mën a dimbalee ku bokk te yow rek ab jaam la bu lottalot xamut mënut sañut yow na nga boole xam lépp man lépp sañ lépp kon ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal bu teg ci it laa hawla wala quwwata illa billah maanaam jaam amul menn pexe mu mën a def ba sori ak mooy amul it genn kàttan gu mën a jàpp ba topp yàlla na mu bëggee lu may yàllaa ko ci dimbal rek waaye jaam moom amul pexe amul kàttan xasbunallahu wa ni'mal wakiil li muy tekki mooy nun day doyloo nan yàlla wékku ko sunuy mbir te yàlla moom ku ko doyloo wékku ko say mbir doyloo nga te gën a doy te gën a mata wékk ay bir qaala wax na alfaqiru aji aajoo jëm ci yàlla ibnu xabibin doomi xabibullah ahmadu turam moo di ahmadu bamba dafa njëkk a xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee mu ne moom day koo xam ne yàlla rek a ko ñor mu tudd ahmadu bamba di doomi xabibullah fekk na xabibullahi nag mooy maamam ju njëkk ndax mooy waajuru maam Mor Anta Sali waaye nag jekki-jekki ne maay doomi diwte diw moomee di sa maam waxin la woo xam ne yonente bi sax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defoon na ko ne ana bunu Abdul Muttalib ahmadu dana sant rabbal wara borom bindeefi xamdan cant ya doomu kum dana sax musalliyan mbir mu may aji julli alal faqihi ci aji dégg ja diine alhaadi kay aji jubal muhammadin te mooy muhammad wa kulli zi ijtihaadin ak képp kuy boroomu farlu maa ngi tàmbalee ci sant yàlla cant gu amut fu muy yem di julli ci ki nga xam ne moo xamoon diine te yàllaa ko ko xamaloon ne ko itam nga woote mu daldi woote daa teg nit ñi ci yoonu yàlla te mooy muhammad mi ngi ñaan yàlla dolli ko teraanga dolli teraanga itam képp koo xam ne rek farlu nga ba gëm tey jéem aw ca yoon wa rawante na mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam yaag ña ca toppoon tey rafetal ak ña ca toppaat tey rafetal bu bis penc ñoom ñëpp yàlla na yàlla dolli leen teraanga ak jàmm haza jàppal lii wa innani naka man saraftu walbatina xammi sama yitte li xaq di nafril axdari yi jëme ko ci fas wesaru al axdari al xarmi ka di ab sang li kay yakuna ngir mu nekk tuxfatan di ak may li kulli man ñël képp koo xam ne araada namoon na muy bëggoon na xifzahu ak mokkalam min abnaa'i zamani ci doomi jamono moo tadiran mbir mu may aji dogal ngànt maanaam ñàkk a yedd tey jégloo ko balu li kulli xibarin
ñeel jëpp fóore di adabin kuy boroom teggiin xabiiri naxwin koy aji xam naxwu wa aroodin ak arood wa adabin ak luxa gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi mu ne li ma tax a jóg nag mooy way li nga xamee ne moom la al axdari yi wesaroon wesaru laxdari yi moom laa taxaw temm ci soppi ko way ndax way daa gën a yomba mokkal dama bëgg su ma ko soppee way waa jamono ji ku ci bëggoon a mokkal wesar wa tam jafee mokkal ci yow way wi daldi yomba mokkal ci yow mu ne maa ngi jéglu nag boroom xam-xam yi nga xam ne matale nañu fànni xam-xam yi buñ gisee ci sa taalif bi lu mata defar nañ junj ca pegg ba xamal ma ne ma nangam kat nangam nga wax waaye nangam moo fi gënoon a yell mbaa nangam la war a doon loolu da ko wax rek wax yun wayaf loog toroxlu wa asalu danaa ñaan allah yàlla rabbi kay sama boroom alqabula nangu ga wal xawna ak ndimmal la wa tawfiqa ak dëppali ga wal wusool ak àgg ga wa an yakuna ak mu nekk raaxata sigaari di noflaayu ndaw ña wa man ak képp koo xam ne ixtaaja aajowoon na loxoo jëm ci moom minal kibaari ca mag ña samaytuhoo tudde naa ko it bil jawhari ci wurus an nafiisi wuy aji sell wala wuy aji gànjaru mooy foor rek fii xaq di nasril axdar yi ci fas wesaru al axdar yi mbaa nga ne ci way wesaru al axdar yi ar rais kay kilifa ne bala maa tàmbal dëgg-dëgg nag ma dellu ñaan yàlla mu nangul ma may ma ndimbal ak tawfiq may mag àgg te defal ma téere bii muy téere boo xam ne gone yi toll ci jàng dañ cee amee nooflaayub gaaw koo dégg gaaw koo mokkal mag it koo ci xam ne sam njàng foofu rek la toll yàlla defal la ko noona mu neex a dégg ci yow lool neex a mokkal ci yow lool mu ne nag tudde naa téere bi al jawhar an nafis maanaam la boroom al axdar yi wesaroon soppi naa ko way tudde ko nag al jawhar an nafis wurus wu gànjaru wurus wu foora foor